noonu nguuru yàlla aji kawe ji dafa mel ni boroom kër bu génn ci suba teel ngir jël ay liggéeykat ndax toolu reseñam. mu juboo ak liggéeykat ya ci bëccëg posetu denariyon door leen a yebal ca toolam. ci yoor yoor mu génn gis ñeneen ñu toog ca pénc ma te liggéeyuñu. mu ne leen, dem leen yéen itam ca tool ba te dinaa leen fay lu jaadu. ñu dem ca. mu génnaat ci digg bëccëg ak ci tisbaar defaat noonu. mu génnati ci tàkkusaan gis ñeneen di tendeefal. mu ne leen, lu tax ngeen yendoo tendeefal te liggéeyuwu leen? ñu tontu ko, kenn jëlunu. mu ne leen, dem leen yéen itam ca tool ba. bi nga xamee ni timis jot na, boroom tool ba ne jawriñ ja, wowal liggéeykat yi te fay leen seen bëccëg, tàmbali ci ñi mujj a ñëw ba ci ñi fi jëkk. noonu ñi mujjal ci tàkkusaan ñëw, ku nekk jot posetu denariyon. gannaaw ga nag ñi mu jëkk a jël ñëw, yaakaar ni dinañu jot lu ëpp loolu, waaye ñoom itam ñu jot ku nekk benn denariyon. bi ñu ko jotee nag, ñu tàmbalee ñaxtu ca boroom kër ga naan, ñi mujj a ñëw benn waxtu rekk lañu liggéey, ba noppi nga yemale leen ak nun ñi yenu coono bëccëg bi ak naaj wu metti wi. waaye boroom kër ga tontu kenn ci ñoom ne ko, sama waay, tooñuma la, ndax jubóowuñu woon ci benn denariyon? kon fabal li nga moom te dem. su ma bëggee fay ku mujj a ñëw li ma la fay yow, ndax sañu maa def ak sama alal li ma neex? walla ndax danga am ki ñaan ci li ma yéwén? noonu ñi mujj ñoo jiitu ji, ñi jiitu ñooy mujj. ginnaaw loolu Yeesu di dem Yerusalem ànd ak fukki taalibe yi ak ñaar. noonu mu wéetoo ak ñoom di leen xamal ci yoon wi lii: nu ngi jëm Yerusalem, te des na jébbal doomu nit ki sëriñ su mag sa ak xutbakat ya. dinañu ko àtte, teg ko dee, jébbal ko ñi dul yawut, ngir ñu di ko ñaawal te di ko dóor ay yar, ba noppi daaj ko ci bant. waaye ci ñetteelu fan ba dina dekki. ci kaw loolu doomi sebedeya ànd ak seen ndey ñëw ci Yeesu. ndey ja sukk di ko ñaan si lenn. Yeesu ne ko, loo bëggoon? mu tontu ko ne, dama bëggoon nga santaane ne boo nekkee ci sa nguur, sama ñaari doom ñii toog ak yow, kenn ci sa ndeyjoor, ki ci des ci sa càmmoñ. Yeesu ne ko, xamuleen li ngeen di ñaan. ndax mën ngeen a naan kaasu naqar bi may naan? ñu tontu ko, mën nañu ko. Yeesu ne leen, ci dëgg dingeen naan sama kaas, waaye toog ci sama ndeyjoor mbaa sama càmmoñ du man maa koy maye, waaye sama Baay moo koy may ñi mu ko waajal. bi nga xamee ni fukki taalibe ya dégg nañu loolu, ñu mere ñaari doomi ndey ya. waaye Yeesu woo leen, ne leen, xam ngeen ni ci xeeti àddina njiit yi dañu leen di dóor yetu nguur, te kilifa yi dañu leen di noot. bu leen mel ni ñooñu, waaye ku bëgg a nekk kilifa ci yéen na nekk seen surga, te ku bëgg a nekk njiit na nekk seen jaam. ndaxte noonu la doomu nit ki ñëwee, du ngir ñu nekk ay surgaam, waaye muy seen surga, ba joxe bakkanam ngir njotug ñu bari. ginnaaw loolu Yeesu génn Yeriko, te mbooloo mu bari topp ko. fekk ñaari gumba toog ci wetu yoon wa. bi gumba ya déggee ni Yeesu di jaar, ñu daldi yuuxu ne ko, sang bi, yow setu Daawuda bi, yërëm nu. waaye nit ña gëdd leen ngir ñu noppi. teewul gumba ya gën a yuuxu naan, sang bi, yow setu Daawuda bi, yërëm nu. noonu Yeesu daldi taxaw woo leen ne, lu ngeen bëgg ma defal leen ko? ñu tontu ko, sang bi, na sunuy bët ubbiku.
noonu Yeesu yërëm leen laal seeni bët ñu daldi gis ca saasa topp ci moom.